bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay bi di jiital ci nuyoo yooyu kilifa ak jataay bi a Cheikh Ahmadul Badawi ibnu Cheikh Mamadul Fadil di nuyu njabootam gi mu fi nekkal ñëpp mbokk yi dëkkandoo yi mboolem ñi fi teew góor ak jigéen ñoo ngi ziyaare ñëpp di nuyu ñëpp di sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax ni ñu koy faral di ubbee muy moom mi ñu may xéewaluk fekke ak xéewaluk tal mu ñaari xéewal yoo xam ne moo tax ñu nekk ci jataay bi di def lii ñu def xéewaluk fekke suñu borom tabaaraka wa taala rek moo ko yor bakkani doomu aadama yépp ci loxoom la nekk saa bu ko soobee nam ko binde woon la koy jëlee ñun ñim fi bàyyi ñu fekke woon daaw yàlla dogal ñu fekke waat bis bii ren du ay pexe moo ñu fi bàyyi du kàttan moo ñu fi bàyyi du doole du xam-xam du ab juddu du alal borom bi la soob rek subhanahu wa taala mu bàyyi ñu fi yàlla ñu fi yàgg bàyyi ñu yàgg ko fekke at yu bare bari diggante daaw ak ren bari lool ñu fekke woon daaw ci fekke wuñu ren ñooñu it du seenu yaafus du seenu juddu bu suufe du seenu néew alal du seenu néew kàttan borom bi subhanahu wa taala la soob mu jële leen fi kon kum may xéewal googu nag yàlla na yàlla jéggal ci yaram leen kum may xéewalu fekke kon war nga koo sant bu baax a baax ñaareel mooy xéewalu tal am na ñu fekke bis bi nii ñu ko fekkee waaye teluñ suñ jataay bii nii ñu ko tare ak lu leen ko teetal kon ñoo ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax di ndokkeel sunu xarit sunu mbokk a Cheikh Ahmadul Fadil ibnu a Cheikh Abdul Fattah ci bis bii nga xam ne moom la woote ca at mu jot mu woote ko ca muy lu ma xam ne moom lu ko ñor la lu ko yitteel la di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu yàgg ko woote ca yàgg ko ànd ak moom bokkam yi koy wuy si di yàgg ko wuy si ànd ko ak moom xam naa waxtaan wi ni ko Serigne Saliou wax dana tënk insha Allah taala fas yéene ko jëme ci loo xam ne jataay bu ne yitte woon na ko waaye rawat na jataay bii ndax jataay bi li mu wundu ak mbokk kese la sa boo geesoo jataay bi boo xoolee wet goo xool rek gis ne ay mbokk ñoo fi daje ay mbokk ñoo ànd bis bi ay mbokk ñoo bokk di dundal bis bi kon waxtaane ci mbokk baax na lool ngir ñi ko xamoon daan ko dundal fonkoon ko ñu fonk ko jàpp ko dundal ko ni ñu ko daan dundalee ñi nga xam ne nag xëy na mel nañ ci ni man dese woon nañ ko xam wala dese woon nañ ko fonk ñu gën ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi ak mbokk day lu borom bi tabaaraka wa taala fonk lool doxale ci coobareem nii mu demee sunu borom tabaaraka wa taala mu bind doomu aadama yépp bind leen yomb ko lool bu ko neexoon moom borom bi tabaaraka wa taala kenn du bokk kenn dara kenn du bokk kenn dara kenn du am ndey kenn du am baay ni mu bindee Adama alayhi salaam mënoon naa wéyal noonu boo ko neexoon moom borom bi tabaaraka wa taala Adama amul ndey amul baay yàlla mënoon naa def loolu bu ko neexoon kenn du am ndey kenn du am baay bañ naan la jokkal sa meen wala jokkal sa geño muy wetu ndey wala wetu baay bu ko neexoon it mën naa def doomu aadama yépp ñuy jóge ci góor kese yoonu jigéen du ci nekk nga xam ne kenn du am ndey baay kese lay am ca mën na ko subhanahu wa taala ca wane na ne mën na ko ndax xawaa mi ngi ko jëlee ci aadama alayhi salaam bu ko neexoon wéyal loolu kon boobaa wetu geño kese la ñuy jokk wetu baay képp la ñuy jokk waaye wetu ndey kenn du ko jokk safaan ba noonu
nim bindee Isa alayhi salaam mu am ndey ci amul baay bu ko neexoon ni nit ñëpp di am ndey jigéen dong di am doom yoonu góor du ci nekk kon wane na ne ñett yëpp mën na ko teewul mu bàyyi fa yooyu yëpp nag def yoo xam daf ko boole ci asunan al kawniya muy faw jigéen ak góor doom di sosoo seen diggante doom yooyu ñuy tudd seenu mbokk naan diwa jur diw diwa jur diw diwa jur diw loolu bokk ci yi nga xam ne juróom yi lislaam di sàmm yi nga xam ne sharia da koy sàmm bokk na ca mooy askan bu yàlla booyaloon rek doomu aadama yi ni mu def jur gi kon boobaa dana jafe lool nga ne maag diw ñoo bokk nangam maag diw ñoo bokk nangam ndax jur gi mënuñoo am loolu ndax ni leen yàlla booyale kon doomu aadama la yàlla jël tànn ko terale ko nag moom ab sëy di dox ci diggante bi ñu mën a xam seenu mbokk nu mu doxe ba noppi mu digal leen nag ne leen sàmm leen ko wax na it sàmm ga danañu ko laaj sàmm ga danañu ko laaj ba noppi wax na ne moom mi laaj nag umpale taxul muy laaj waaye mi ngi ñuy fuglu xam na li ñuy def xam na li ñuy wax xam na li ñuy doxale suñu diggante ku rafetal xam na moom borom bi tabaaraka wa taala ku ñaawal xam na danay faral di wax ne ak mbokk moom rafetal ko moo fi mën a nekk jokk ko ak ñaawal ko kenn mënu koo dagg ak mbokk kenn mënu koo dagg mënoo dem ba ci yàgg nga ne maag diw bokkatuñ dara ki nga bokkal bàyyi lu ngeen juyoo lu ngeen ñàkk a déggoo mënut a tax nga ne maag moom bokkatuñ bàyyi moom yéen ko bokk man ngaa ñaawal nag diggante bi du ma ko nuyoog du ma ko faaleeg du ma dem këram ak xeet yu mel noonu mën naa nekk waaye nag texul nga mën a dagg mbokk gi dox seen diggante kon mbokk googu dañ ko war a fonk borom bi tabaaraka wa taala wax ne bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa basta minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba kon borom bi moo woo wane ñii la bëgg doomu aadama doxee mu sàmm lu ko ba noppi nag bëgg ku ko jokk ba noppi nag ne dana ko laaj yawmal xiyaamatil akbar kon war nañoo góorgóorlu ba ku nekk ci ñun bu ñu laajee sa diggante sa mbokk nga fekk na rafetal nga diggante bi borom bi tabaaraka wa taala waxaat ci suurati alxadiisul qudsi yi wax ne moom de moom moo bind mbokk ci turam bi wax arrahman ci la xare arrahim muy ak mbokk wax ne ku ko jokk mu jokk la ba yawmal xiyaam mu tabbal aljanna ku ko saf ku ko ñaawalit noonu waliyaadu billah kon jokk ga rek mooy rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax bokk ni ci tax a gudd fan jokk ak bokk bokk ni ci tax a am barke jokk ak bokk bokk ni ci tax a wér jokk ak bokk yu baree bari wax na ci yoo xam ne day wone moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jokk ak bokk da koy def ndax ñu ku nekk war a jokk ak bokk ñu tënk ngir waxtu wi duñu may yenn détails yi lool waaye dañuy wax ci yenn yi nga xam ne day dëgëral ak mbokk yenn yi dëgëral ak mbokk wax ci yenn yi nga xam ne day yàq ak mbokk wala da koy ñaawal mbokk yi ak mbokk day yu bari man sa ko ci waxe muqawimatul xayaat al uxawiya yu bari la waaye man si ca tënk yi rek ba ca jiitu mooy at-taaruf mooy xamante ay bokk dañoo war a xamante bokk yi bokk lañ bokk buñ ko bëggee sàmm faaw ñu fexe ba xamante dox seen diggante nit ki nga xamanteelut munoo dox li war sa diggante ak moom kon faaw xamante am moo tax ay bokk dañoo war a jéem a góorgóorlu ba xamante am at-taaruf am inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabail li taarafu kon yàlla moom moo bëgg ñu xamante boobu kon nit ki war ko góorgóorlu diggante bi ak mbokkam lépp luy mën a dëgëral xamante googu nit ñi dañ cee war a góorgóorlu mag ñi nag ëppoon ñu sens ci wet googu mag ñi ñoom da nga daan gis ku dëkk Njaambur kee dëkk Kajoor kee dëkk Saalum ñuy ay doomi bàyyi waaye ñëpp xamante non seulement dañuy xamante waaye seenu njaboot dañuy xamante amuñu woon suñu téléphone yi ñu am amuñu woon suñu whatsapp yi ñu am amuñu woon jumtukaay yi ñu am suñu oto yi ñu am amuñ ko woon waaye dañ daan dundal seen mbokk ci façon boo xam ne danañ fexe ba ñëpp xamante nga xam ne ku daje ak nit da nga xam ne diw mii sa mbokk la ci nàngam daan ko tabaxin yu yéeme ngir xamante koo am da nga daan gis borom kër yi juróomi borom kër wala lu ko ëpp ñooy bokk benn ëtt bu ñuy añee
ñuy bokk benn ëtt bu ñu añee donte ku nekk yaa ngi sa kër waaye dañ fexe ba njaboot gi nañuy bokk benn barab bu ñuy dajee di fa añee ñu xam ne ñii ñoo bokk liñ bokk. bu ñu demee ba soree ba mënuñoo bokk añ Korité ak Tabaski moom lu man di xew kër diw lañ koy defee ñëpp daje doom yëpp njaboot yëpp daje fa ngir ñoom ñu xam liñ bokk loolu ma ngi daan def. ñun nag maal asafi shadid mbokk yi malheureusement léegi dañuy gis ñaar ñu bokk benn baay seeni doom xamante wuñ buñ dagee woon duñ xamante ñaar ñu bokk benn baay seeni njaboot duñ xamante. waxtaan naa ko fi Ndakaaru bis boo xam ne dañ ne ma am na lu gën a doy waar loolu ñaar ñu bokk benn baay ci xamante wuñ am na. man ñu amee mu ne ku takk soxna di ko nëbb soxnaam wala bokk takk soxna ci ñoom ñaari soxna yi jubóowuñ kenn nanguwut a fekki morom ma kenn nanguwut a nuyoo ak morom ma kenn nanguwut a seq ak morom ma dara seen ñaari njaboot yooyu kenn du seeti morom ma duñ xamante. ci loolu mbokk yi lu doy a doy waar loo xam ne war nañ cee jéem a bàyyi xel ne maanaam li jiitu ci ay mbokk mooy nañu xamante kon lépp luy tax mbokk yi xamante nañ ci bàyyi xel jamono ji li muy xat-xat xeeti tour de famille yi ñu def xeeti groupe de famille yi ñu def ci réseaux sociaux yi bu ko xeet saa bu ne nag mën nga caa xamanteeg sa mbokk moo xam ne xamanteewu leen woon ca nag loolu moo tax nga mën a jokk bokk dox seen diggante mu lay faral di wax ne même ci tour de famille yi boo gisee léeg-léeg bu ñu dagee tour de famille da ngay gis groupe bu dend gu nekk nga xamante woon la da ngay gis kuy jéggat ba dem ñam jaxasool miinanteeg ñoom toog ak ñoom loolu muy jëriñ yow da nga war a toog ci diggante boo xam ne xamoo fa kenn xamuloo fa ci bala nga faa jógee fexe ñu xam la nga xam leen loolu ngay doylu ko waaye bu dee ña nga xamoon dong ngay toogal ña nga xamoon dong ngay waxtaanal boobaa doo dolli ko kenn ci jotaay bi te loolu amul njëriñ moo tax kon xamante moo ci jiitu bu taaruf jàllee ak taahud moo ci tege mooy nemmi konte mbokk yi nemmi konte ay bokk dañuy nemmi konte dañuy setante bokk day nemmiku mbokkam mata bàyyi xel lool mbokk day nemmiku mbokkam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu woon na mbokk mën naa ñett mbokkam waaye mënu koo ñett mbokk mën naa ñett mbokkam waaye mënu koo ñett nee na mbokk mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn mbokk mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn nee na mbokk mën naa ëpp la ay bokkam waaye mënu leen a ëpp nag mën ngaa ëppale say bokk alal wala xam-xam wala daraja lu mu doon waaye mënoo ëpp say bokk mënoo leen ëpp nee na mbokk mën naa raw ay bokkam waaye bu ënt ak mbokkam aw doxin moom du rafet moo tax kon am mbokk day fexe ba ànd ak ay mbokkam la koy taxam am nag bokk na ci mooy nemmi konte mbokk yi mag ñi ma doon wax buñ masaan bay ba mbay mi ba farmaan ko ci tool yi dañuy takk seen fas ya teg seen teg ya ñiy war seen mbaam ya jóge Saalum jëm fan jëm Bawol wala jëm Waalo ku ñuy seeti seen mbokk sàngam la ñuy seeti looloo daan am nga xam ne dañuy fexe ba rawaat maanaam yiy takke ak mbokk dañ koy dëgëral moo tax mbokk daa war di nemmi ku mbokkam nemmi ku jëkki mooy seeti boo ko mënee dee ko def bokk sa mbokk dee ko nemmi ku dee ko seeti ak jamono ju mën a doon bu yàlla dogalee amoo jotu genn gi ni nga ko bëggee bul ko teggi bokk bul yàkkamti waale jege mbokk am occasion ne kër diwa ngi nii lu mu gàtt dem fa dugg fa ne ko dama fee jaaroon rek doon na nuyu jàll akam solo loolu nemmi ko googu kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci ne bokk na ci li dul ak mbokk lool lay faral di wax nag ne nemmi googu nag saa buñ ci waxtaan danañ wax ne mat nay bàyyi xel nag ñu jëfandikoo teggini nemmi ko ndax léeg-léeg mbokk dem ba mu yàgg yàlla baal waaye xaw a soof mbokkam ngir ñàkk a jëfandikoo teggini nemmi ko ga ma nga def lu baax waaye nag da ca ëppal wala na ma ko defee baaxul l'islam lay wax ne boo jàng al-aadaabul ijtimaa'iyya amma dañ naan la boo bëggee seeti sëriñ Saaliw ñang nee ko sëriñ Saaliw ndax ci misaal suba da nga fa nekk ay 11h yooyu jëm midi moo ne waaw dinaa fa nekk de amoo benn programme génn fenn mu déedéet du ma génn fenn nga ne kon incha allah suba dinaa fa jaar nga bàyyi ba ay 9h jëm 10h nga woo ko ne ko sëriñ Saaliw génn ko fenn mu ne déedéet amoo programme génn ba damaa bëggoon booy génn rek ma bàyyi ba beneen yoon mu ne déedéet génn ma fenn maa ngi fi insister nga doog a ñëw nga ne kon maa ngi ñëw boo ñëwee fekk da ngaa bëgg a yendu bul ko wax ne da ngaa bëgg a yendu nee ko man kat dama fay jaaroon di ziare ba mu insister ne la toogal yendu toogal doo dem tey kay faaw da nga yendu ni ma la namee woon nga toog kon kendal gu neex ngeen am waxtaan wu neex ngeen am ndax lan def moom amul benn programme amul lenn loo ko empêché wala loo ko dérangé ci yendu gi nga ko yendul waaye nag wax dëgg yàlla seet ne juus ci kaw nit
daal di wékk sa dara daal di jël sumi sa dara wékk ci kaw porte-manteau bi